أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk Saliou Sy di leen ko defal tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo lool tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasuul mu jëmee woon ko ci kenn ci ay taalibeem muy Serigne Mor Gaye Jolof Serigne Mor Gaye Jolof Serigne Touba daf ko bindoon tontul bataaxal boo xam ne ni ndénkaan ya ci nekk am na solo am solo goo xam ne ni képp ku dib jullit wala nga dib taalibe war nga koo jël def ko sa tontul bopp ngir di ko jariñoo tontu li moo nekk nii ñu ngi ko jëlee ci xikma bu Serigne Touba mu ne haasihi wasiyatun min ash-shaykh al-qadim ila Serigne Mor Gaye al-Jolofi bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi waxda wasalaamaani ala man la nabiya ba'da amma ba'd faqad ra'aytu kitaabaka wa fahimtu xitaabaka wa amuraka أيها الأخ بتقوى الله العظيم فإن التقوى مفتاح كل خير ومخلاق كل ضير وحقيقة التقوى اجتناب كل ما نهى الله عنه وامتثال ما أمر به وعليك بملازمة السنة المحمدية وبمفارقة البدعة الشيطانية وعليك ببر والديك في كل ما لم يكن معصية وإياك والحقوق وفي الحديث الصحيح فليفعل البار ما شاء فلن يدخل النار وليفعل العاق ما شاء فلن يدخل الجنة وعليك بالأدب في السر والعلانية فإنه باب الوصول إلى الله تعالى فكل من كان فوقك فأكرمه وكل من كان تحتك فارحمه وكل من كان مثلك فاجعله كنفسك ولا يراك ربك حيث نهاك ولا يفقدك حيث أمرك وكثرة تلاوة القرآن والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم Serigne Touba dafa wax ne lii ab dénkaane la bu jógee ci Serigne Touba jëm ci Serigne Mor Gaye Jolof gannaaw bu tuddee yàlla sant ko itam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nii ab yonent lu ñëw gannaawam dane ko gis naa sa mbind sa bataaxal dégg naa li nga ci wax waaye maa ngi lay digal yow mbokk mi ragal yàlla mu màgg mi ndax ragal yàlla kat mooy caabi wépp yiw waaye mooy tëj wépp ay ne ko dëggi ragal yàlla nag mooy moytu lépp lu la yàlla tere ak topp lépp lu mu la digal maa ngi lay dénkit nga taqoo sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tàqalikoo bidaa yi nga xam ne ni ci seytaane lay jógee maa ngi lay dénkit ngay baaxee say ñaari wayjur ci lépp loo xam ne ni lu neex yàlla la maa ngi lay wattandikoo loo itam ngay lor say ñaari wayjur maanaam nga leen di ameel àq ñëw na ci xadis bu wér ne képp koo xam ne nii de yaa ngi baaxee say wayjur képp kuy baaxee ay wayjuram ci lu neex yàlla lu ko soob na ko def waaye du dugg sawara mukk waaye képp koy moy ay wayjuram it di leen def lu metti te topp leen di leen yoreel àq may def lu ko neex
du dugg àjjana mukk ne ko dénk naa la itam nga taqoo dénk naa la ay teggin ci lu feeñ ak lu nëbbu ndax teggin kat mooy buntub àgg ci sunu borom tabaraka wa taala ne ko képp koo xam ne ni it moo la mag na nga ko teral warmal ko képp koo mag it na nga ko yërëm képp koo maaseel it na nga ko def ni sa bopp bu la sa borom gis mukk ci lum lay tere waaye bu mu la ñàkk seen mukk ci lam la digal dénk naa la it nga baril jàng alquran ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy dénkaan bi kenn ku nekk rek mën na cee gis boppam ba tax na waxi sëriñ bi la dañ koy bàyyee déglukat yi ñu settantal ko seet li ci nekk ci ay njariñ yépp kenn ku nekk solal ko sa bopp bu ko defee njariñ yi yaatu na lool te it maris na ko jariñoo te sëriñ Tuubaa it mbiram noonu la léppam njariñ la bu bindee sëriñ Mor Gay Jolof taalibe yépp la ko bind waaye tamit jullit yépp la ko bind xikma nag day tënku yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñépp tiim ko ñii macc ñii notari ñii njambaan ko féetewoo naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh